asalaamaaleykum mbokk yi teel alxames ñaar fukki fan ak benn ci safar muy weeru diggi gàmm di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak benn dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci alxames ji rafetul alxames ju nekk sunna la ci ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow sama borom yàlla nag ma dolli xam-xam rabbi zidni ilma rabbi zidni ilma xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na jigéen ju tàbbi woon sawara ci sababus moos ma mu yeew joxu ko mu lekk te bàyyiwu ko mu fori xadis bi Buxaari yi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daxalat imraatun annaara fi hirratin rabatatha falam tutcimha walam tadacha taakulu min xashaasil ard rawaahu Buxaari. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn tisbaar 13h32 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar takkusaan 16h32 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar timis 19h16 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn gee 20h27 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn di so 19h13 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin